salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. dañu ko doore ak match yi nga xamante ni ñeel na lii di mondial 2022 muy barrage yi date yi nga xamante ne ci la ñu joué match yi comme ni leen ko waxee woon démb Sénégal diggante la 25 ak 28 ci lay joué match bi yeneen match yi nga xamante ne aju na ci barrage yëpp lañ leen di jox li nga xamante ne mooy date yi le 24 mars ci la ñu joué match bu njëkk bi war a dox diggante Mali ak Tunisie Ghana ak Nigéria muy ñaari match yu métti yoo xamante ni yooyu moo war a xew la 24 la 25 nag moom benn match képp mooy am mooy diggante Égypte ak Sénégal Égypte mooy dalal Sénégal le 26 ñaari match yu mag dina am Cameroun Algérie Cameroun gi nga xamante ni moom moo dalaloon CAN bi weesu ak Algérie gi nga xamante ni dafa teel a toog te ñoom nag seen discours yëpp mooy naka la ñuy def ba qualifié ci mondial bi voilà ñoom waa Algérie dinañ jouer contre Cameroun le 26 mars RD Congo dina dalal Maroc bu loolu jeexee nag ci la ñuy tàmbali li nga xamante ne mooy retour yi le 27 lay tàmbali le 27 mars Nigéria Ghana Nigéria mooy dalal Ghana ci match retour bi Tunisie dina jouer contre Mali le 28 bi nag ci la Sénégal di jouer contre Égypte jour boobu tam benn match boobu képp mooy am match bu rëy nag lay doon. le 29 mars Algérie dina dalal Cameroun muy nekk match retour bi Maroc dalal ñii di RD Congo kon loolu mooy li nga xamante ne mooy datu match yëpp nga xamante ni war nañu ko jouer ci barrage yi mondial 2022. ki nga xamante ni nag mooy Cheikhou Kouyaté moom kayiti xibaar dañoo fësal ne jamono yi ñi nga xamante ñoo di waa Crystal Palace gannaaw bi ñu lee ci dellu bi mu dellu foofule ndax kat daal dinañu koy dalal bu am solo ci li nga xamante ni mooy delluwaatam foofule ci club boobu bi mu jógee ci CAN bi kayiti xibaar dañoo fësal ne jamono yi waxtaan a ngi daw digganteem ak club boobu ngir naka la ñuy def ba mën a yokk li nga xamante ne mooy contrat bi xam nga ay fan ci ginnaaw wala weer yi ñu weesu yéen a ngi doon dégg ne ay club ci Turquie ñu ngi doon topp ki nga xamante ni mooy Cheikhou Kouyaté waaye li kayiti xibaar yi fësal tey mooy Crystal Palace ñoom bàyyaguñu bëgg nañu ko offrir beneen contrat ngir war a mën a extend li nga xamante ne mooy contrat ba mu doog fa ba ca kanam moom kii di Cheikhou Kouyaté ki nga xamante ne mooy Joseph Lopy moom itam gannaaw bi mu delloo fële ki nga xamante ne mooy Soso ga mu jógee woon balaa muy dem ci CAN bi moom itam daal dinañu koy dalal bu am solo sargal ko dégg nga photo wu ak moom ci li nga xamante ni mooy dégg nga médaille bi nga xamante ni indiwaale na ko waaye entraîneur am bi nga xamante ni mooy kii di Omar Daf nga xamante ni moom ancien international sénégalais la nekk na koo xamante ni moom kontaan na lool ci Joseph Lopy ak li nga xamante ni am na ko ci CAN bi muy coupe bi nga xamante ne gagné nañu ko voilà ñu honoré ko sax jox ko benn maillot boo xamante ni dégg nga ñu ngi ci bind li nga xamante ni mooy Lopy CAN 2021 moom kii di Joseph Lopy ñu gis tam ñi nga xamante ni ñooy ay mbokki sénégalais ku ci mel ni kii di Abdallah Ndour sol li nga xamante ni mooy médaille yu kii di Joseph Lopy kontaan lool nag ci sol bi ma ko sol sax ndax moom it li muy rêvé mooy jouer gagné ay trophée ak li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal moom kii di Abdallah Ndour ak Makhtar Thioune ñoom ñëpp daal dinañuy photo ak ki nga xamante ni mooy Joseph Lopy ak médaille am bu yees bi nga xamante ni daal dina koy yóbbu foofule. ki nga xamante ni nag mooy James Milner ci bitim réew James Milner bu Liverpool kayiti xibaar dañoo fësal ne Liverpool dañu ko tegal benn atu contrat ngir mu war ko mën a yokk des ci club boobu xam nga moom saison bi bu jeexee rek contrat am ak club boobu di Liverpool day jeex voilà kayiti xibaar yi fësal nañu ne Liverpool tegal nañu ko benn at maanaam dafay toog ba 2024 bu dee accepté na ko moom kii di James Milner moom la ñuy déglu ndax dina joxe accord am ngir yokkaat beneen at ci contrat am ak club boobu di Liverpool. ki nga xamante ne moom la ñuy wax Savinho nag moom benn brésilien la xale la boo xamante ne 18 ans la am ku mën a football la nag nekk fi nga xamante ne mooy Atlético Mineiro fële ca Brésil kii di xibaar yi ñu ngi fesal ne club yi mag yi foofu la ci Europe ñu ngi koy xëccoo rawatina Manchester City ñoom xóotu nañu lool sax ci wax ji ba teg nañu lu toll ci 6,5 millions d'euros ñoom teg nañ ko ci taabal ji ñoom waa Manchester City ngir war a mën a signé ndaw bile kii di xibaar fesal nañu ne nag am na yeneen club yoo xam ne ñu ngi booxante ci coow li bokk na ci Arsenal ak Red Bull ñoom ñëpp ñu ngi xëccoo ngir war a mën a signé ki nga xamante ne mooy Savinho bile waaye ñii di waa Manchester City ñoom teg nañu seen xaalis 6,5 millions d'euros bu dee ñi nga xamante ne ñoo di club boobu di Atlético de Mineiro accepté nañu ko dinañu ko signé ci kaw loolu ñu ablewaat ko fële nga xamante ne mooy ci Hollande ci club bi nga xamante ne mooy PSV Eindhoven lii mooy li nga xamante mooy plan Manchester City bu dee jot nañu ci ndaw bile. ki nga xamante ne mooy doomu Kolo Touré mu ngi tudd Yacine Touré la nekk doomu Kolo Touré ancien international ivoirien nekk ancien joueur Manchester City te jamono yi muy coaché fële ca Leicester City moom Kolo Touré doomam bii nag daal dinañ signé ak club boobu di ñii di waa Leicester City kii di xibaar fësal nañu ne moom Yacine mi la nekk na joueur boo xamante ni xale la waaye ku mën a football la mu ngi joué ci li nga xamante ne mooy milieu offensif dana joué tam comme ailier droite waaye kii di xibaar fësal nañu ne jamono yi daal dina fekki baayam kon wala boog signé na ak club bu baayam boobu di Leicester City nga xamante ne jamono yi fa lay liggéey moom mooy adjoint ki nga xamante ne mooy Brendan Rodgers ci club boobu di Leicester City.
ki nga xamante ni nag mooy Franck Kessié bii de kayiti xibaar yi ñu ngi fesal ne jamono yi yeneen i club ñu ngi dugg ci coowam bokk na ci Paris Saint-Germain gi nga xamante ni jamono yi ñoom daanaka mën nañu wax ne li ëpp ci joueurs yi ñu mujjee signé yëpp free transfer la ñu leen signé maanaam dañu leen signé librement ñoom ñu ngi jamono yi ñu ngi bàyyi xel ki nga xamante ni mooy kii di Franck Kessié moom nag contrat am ak AC Milan dafa war a jeex bu saison bi jeexee kayiti xibaar yi ñu ngi doon wax ne Barcelone bokk na ci club yi nga xamante ne jege woon nañu lool ngir signé ko moom kii di Franck Kessié waaye tey jëlee kayiti xibaar fesal mooy Paris Saint-Germain ñoom bàyyiwuñu xel bàyyi saison bu jeexee mu war a mën a takk ay bagaasam ñëw foofu la ci France. beneen joueur boo xamante ne moom itam contrat ma ngi bëgg a jeex te signé gul muy kii di Paul Pogba nag jamono yi Juventus ga nga xam ne fa la jógee woon ubbil nañu ko bunt yi ni mu delluwaat foofule kii di xibaar ñu ngi fësal ne nag free transfer lay doon ndax kat Pogba contrat am ak Manchester United day waaj a jeex te ba fii ñuy waxee prolongation amagul waxtaan bi sax dañu ko añe ni ndax Pogba nee na jamono yi bëggugul sax ñuy wax ci biiru contrat bi nañ ko aj ba saison bi jeex su ko defee mu dal di xalaat bu baax a baax xam lan la war a def jamono yi nag ànd ak loolu yëpp yeneen club ñu ngi koy topp foofu la ci France bokk na ci Paris Saint-Germain waaye Juventus ga nga xam ne ñoo ko jaayoon Manchester nga xamante ne bi ñu koy signé bu njëkk jënd ñu ko woon librement la ñu ko amee woon ubbiwaat nañu bunt yi ne kii di Paul Pogba daal bëggaat nañu ko bu fekkente ne day jógee foofu la ca Manchester United. kii nag ab arbitre la boo xamante ne foofu la ca Portugal moom dafa bàyyi sax ancien arbitre la kii di xibaar yi ñu ngi fësal ne dafa nekk koo xamante ni daal mën nañuy wax ne dafa lekkoon ger ci jamono yi nga xamante ne doon na def liggéeyam ndax kat dafa amoon ñetti match yoo xamante ne Benfica joué na ko te moom moo ko arbitré te match yooyu yëpp dafay jàppale ñi nga xamante ñoo di waa Benfica te loolu nag li ci aju mooy dañu ko fayoon lu toll ci 1 million bu tomb juróom-ñeent ci ay téeméeri junne daanaka 2 millions daal la ñu ko fayoon ci xaalisu euro moom arbitre bile mu lekk ger loolu waraloon na ba mu doon jàppale ñi nga xamante ñoo di waa Benfica ci ñetti match yoo xamante ni moom moo leen ko arbitré te ni lii nag bu fekkente ne xibaar bu dëggu la moom bàyyi na arbitré de bàyyi na li nga xamante ne mooy liggéey boobu waaye Benfica moom bu ñu gëstoo ba xam ne xibaar bi dëgg la ñoom mën nañu leen di wàccee jëlee leen ci première division Portugal ñu dal di leen wàccee ci li nga xamante ne mooy championnat yu gën a suufee foofu la ca Portugal. ki nga xamante ni nag mooy Andrea Pirlo nag moom kay di xibaar dañoo fesal ne club bu italien bi nga xamante ne mooy Salernitana dañu ko bëggoon a appoint mu nekk seen coach dañ ko tànnoon ngir mu nekk seen entraîneur bokk waaye nag moom ki nga xamante ni mooy kii di Pirlo dafa daal di ton down li nga xamante ne mooy chance boobu moom daal li mu bëgg jamono yi mooy xaar yeneen i club yu gën a mag kay di xibaar yi fesal nañu ne nag gannaaw bi mu gàntale ñi di waa Salernitana ki nga xamante ne moom la ñuy wax David Nicola moom la ñuy annoncé de moom mooy ki nga xamante ni mooy nekk entraîneur bu bees ci club boobu di Salernitana nekk ca Italie. kii di nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo kii di xibaar yi bindat nañu ci moom tey jii moom moo nekk joueur bi nga xamante ni rek moo ëpp li mu joué ci li nga xamante ne mooy round of 16 muy 8e de finale Ligue des Champions xam nga tey jii la war a tàmbali kii di Cristiano Ronaldo joué na ci lu toll ci fukki yoon ak juróom-ñaar 17 fois ci joueur yi nga xamante ne ñu ngi football ci jamono yi moom Cristiano Ronaldo mooy kii ci ëpp loo xamante ni football na ci ndax fukki yoon ak juróom-ñaar la football ci li nga xamante ne mooy 8e de finale Ligue des Champions Lionel Messi mooy ci topp 16 fois ki nga xamante ne mooy Karim Benzema ak Sergio Ramos ku nekk ci ñoom joué na fukki yoon ak juróom muy 15 fois ci li nga xamante ne mooy 8e de finale wàcc ci Iniesta Pepe ak Casillas ku nekk ci ñoom 14 fois la joué ci li nga xamante ni mooy 8e de finale Ligue des Champions. ki nga xamante ne mooy César Azpilicueta moom nag kii di xibaar dañoo fësal ne ba léegi ni ñuy waxee ak yéen moom li mu fas yéene mooy dem fële nga xamante ne mooy Barcelone ba saison bi jeexee ndax contrat am ak Chelsea Football Club day jeex te li mu bëgg mooy dem fële nga xamante ne mooy Espagne ñibbi bokk lay def ndax moom waa Espagne la ci club bi nga xamante ne mooy FC Barcelone free transfer mu nekk nag koo xamante ne jamono yi bu ñuy xool li nga xamante ne mooy carrière am ak Chelsea Football Club am na solo gannaaw bi nga xamante ne Chelsea ñu ngi ko signé woon foofu la ci Olympique de Marseille moom kii di César Azpilicueta dal dina gagné bépp compétition boo xamante ni Chelsea football na ci rek gagné na ko moo xam Ligue des Champions la moo xam Europa League la moo xam ay coupe la foofu la ci Angleterre moo xam Premier League la bépp compétition boo xamante ni daal Chelsea participé na ci rek moom gagné na ko ak waa Chelsea Football Club kon moom jamono yi kayit xibaar fesal nañu ne kon waxtu bi jot na bu dee takk na ay bagaasam ngir seeti feneen voilà moom kii di Azpilicueta comme ni leen ko waxee kayit xibaar yi ñu ngi fesal ne Barça mooy club bi nga xamante ni fa la ñu jàpp ne lay dem bu saison bi jeexee